yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil adadi. ñu soññ suñu bopp rek soññante ñëpp rek ñu xam ne àdduna si dara amu fi lu dul jaam yàlla doo nga tax maanaam suñu borom andi ñu fi. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun suñu borom nee na binduma nit ak jinne lu dul ne ñu jaamu ma ndax maa uridu minhum min rizqin wa ma uridu ay yut'imun nee na bëgguma ci ñoom añu wërsëgal ma waaye bëgguma ci ñoom it añu jox ma aw ñam ndax loolu ñun ñoo ko soxla waaye suñu borom soxlawu ko kon suñu borom bind gi ñu bind maanaam daf ko neex rek maanaam amu bind ñu waaye du loo xam ne dañ koo teg pression ba tax amu bind ko déedéet moom la sëriñ bi wax ci Mawaahibul Quddus ci téere bu am solo baaw alxaaliqil xalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari nee na suñu borom mooy kii jëmm ji nga xam ne moo bind bindee fi waaye bind gi mu leen bind moo ko xool ci coobare rek bind waaye bind ko ngir ne bi xëy na xaajatin ngir ne dafa am aajo ñi mu bind après doxal ko aajo yooyu wala day loru amaana am nay soldat yu koy songu mu ne kon xaaral ma bind ak kuréel goo xam ne boo ñooñu dee songu ñu mën maa défendre moo tax sëñ bi ne sun borom moom dafa bind bindee fi rek mooy buur bi nga xam ne tamit moo fi jiitu gu amul fu mu tàmbalee waaye moo fi des gu amul fu mu yem moom la wax ci tasawudu sixaar naan wa xadimun maaluhu bidaaya wa zu baqaayin maaluhu nihaaya mooy buur bi nga xam ne moo fi des goo moo fi jiitu goo xam ne mënoo koo askane ne dat sàngam la fi sun borom ñëw waaye moo fi des goo xam ne ku ñëw jeex waaye abam des moom la wax si alxuraan naan kullu shay'in haalikun illa wajha loolu hukmu wa ilayhi turjaun moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana wax ne ku xam ñetti kulli yi wala nga dégg ko ba noppi di reetaan bay xàqataay nee na moom da nga koo jaaxal ñu ne ko yéen kullu mu ne kullu nafsin zaiqatul mawti mooy bakkin bu mos dund da nga mos dee ak kullu shay'in haalikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turjaun lépp loo gis ci àdduna dina xëy jeex wala dina alko haalik la jëfandikoo day jeex dina alko ba mu des jëmmi suñu borom ji ak ca suratu rahman kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram lépp loo gis ci àdduna dina jeex ba mu des jëmmi suñu borom ji moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan wax ne ku xam ñetti kulli yi ba noppi di reetaan bay xaqataay nee na moom da nga koo jaaxal kon da fi dégg ne reetaan mënut a ñàkk waaye nañ ci def lu yam ndax na bu ëppee rek day la dugal ci am po te ab julli du fo fal yadhaku xalilan wal yabku kasira jazaan bima kanu yaksibun alxuraan nee na dee leen reetaan tuuti di jooy lu bari kon lay mel ni kon ñun contraire ba ñun lañ def ñun dañuy reetaan lu bari jooy tuuti te alxuraan lim ñu sant leer na. Sëñ Tuubaa ba tey nga xam ne ñun mooy sunu référence ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam daana wax ne ba ma xamee ñaari wamaa yi man laa noppalu si laa wooteeg ñu bari ñu ne ko yan wamaa foofu ne day wane ne Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la mu ne ñu ne ko yan wamaa mu ne wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha sun borom nee na mbooleem lu am roo loo xam ne man maa la bind te keneen bindul keneen sa ku dul yàlla mais nag waxin la maanaam lépp lu yàlla bind a ñu tuddee la daaba rek mooy lu am roo moo xam ngay noyyi lu nit ñi xam wala ngay noyyi ci beneen anam gu nit ñi xamewul suñ borom nee na man maa la wërsëgal maa la gàddul sa wërsëg. beneen wamaa bi Sëñ Tuubaa nee na ba ma ko xamee muy wamaa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun gis nga ñaari wamaa yooyu ni mu doyawaar te nga xam ne ku mel ni sëriñ bi doo nga koy mën a décortiser day def ma ne alxuraan ay code la yoo xam ne da lay envoyé ay code yoo xam ne te boo xamul wàllu ordinateur maanaam wala boo xamul informatique pire rek
mën nga tëy machine di fa kaj ji sonn ci lool wala nga téye appareil di kaj ji sonn ci lool te amaana doo dee ko tuuse code yooyu Sëñ Tuubaa nag daa bokkoon si ñi xam côté alxuraan yi. bokk na ci loolu moom daan wax ne mas naa oo mag ñi ne la wala kenn si mag ñi ne ko wafaalul xayra loo koy firee lan ngeen koy firee xam nga wafaalul xayra moom mooy na ngeen jëf lu yiw mag ma di firi ne wafaalul xayra laallakum tuflihun ca suratu hajji yaa allazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum wafaalul xayra laallakum tuflihun mu ne ko wafaalul xayra googu loo ci jublu lan ngeen koy firee mu ne ko ñun ne Mbàkke mooy wafaalul xayra mooy ngay jëf-jëf ji yiw mu ne ko nuru naag moom waaye nag du moom mag ñi ci seen i teggin dañoo mel ni woon saxaaba yi radiyallahu anhum ajmain ñoom lu daan mas a jaaxle dañ cee laaj yonent bi alayhi salaatu salaam waaye mag ñi tamit ci ni lay nettali amoon nañ fulla ju tey na lu gis lu leen jaaxal dañ naan kan Mbàkke bu ñu amee ndigal xam ko foofu loo fi déggee sëriñ boo toog ak moom boo amee loola jaaxal am nga droit laaj ko foofu nag kon fa la sëriñ bu mat sëriñ ji feeñe wala bu matu sëriñ waaw waaye ab sëriñ moom waaw boo ko jomba laaj rawatee na nag alu jëm ci diine maanaam boo ko jomba laaj maanaam li ci jublu da koy laaj sa diine ndax maanaam alxuraan ñu ko sant tout temps que romb na ko sànq te am na feneen fu ko yàlla fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun te ñoom ñoo fi doon yonent yi alayhi salaatu salaam al ulama warasatul anbiya comme yaa fi doon yonent yi te yonent yi tey bu ñu fi toogoon ñooy def lii may def wala lii sëñ Jóob di def Moussa ko waroon def wala Isa ko waroon def wala Seydina Muhammad ko waroon def kon képp ku fi toog ñu ne yaa koy wax rek bul rëy ñu lay laaj wala bul am kersa ñu lay laaj amul fulla ju tey ni it maanaam bul la laajee bul am rëy gu tey ni boo xamul anil xamuma ndax ak ki xam lépp mu yàlla dong la wa ma utitu min ilmi illa qalila waaye pour bañ a génn fale ci wafaalul xayra mag ma ne Mbàkke man day wafaalul xayra mooy jëf ju yiw maanaam jëf ju baax mu ne ko nuroo naag moom de waaye du moom mu ne ko bu ñu amee ndigal xam ko mu ne ko wafaalu boo xoolee juróomi araf la wala juróom-ñaari araf la wa af lu maanaam laam gi ak waaw gi ak alif gi xëcc waaw gi wafaalu mu ne ko wafaalu mooy sa juróom-ñaari cër yi sa juróom-ñaari cër yi nga fexe ba moom mooy sa borom bokk na si juróom-ñaari cër yooyu mooy sa nopp bi nga mën cee dégg lu bon yaakaar naa booy jàng mun a windi sudur wala mu la indi sudur kooku xam naa sa njóob bu ñëwee tey dina ko jéem a décortiquer mais buñ ko tënkee foofu rek moom dina xam la ma ci jublu xëy mu ñëwee te moom bu yàlla dogalee mu aw foofu rek gën ñu ko leeral juróom-ñaari cër yi waaye ci gàttal juróom-ñaari cër yi nga bañ cee mooy sa borom te boo xoolee baat boobu juróom-ñaari xaraf la mu ne ko alxayra loo ngeen koy firé mu ne ko alxayra mooy lu baax mu ne ko nuru nag moom ay nag du moom julli juróom la gis nga alxayra alif laam xaa yaara gis nga wafaalul xayra nga xam ne mooy nga wattu sa juróom-ñaari cër ba doo ci may sa borom waaye tamit a ngay wattu julli juróom ba fexe ba fu mu ñëwee rek loo mën a jàpp lu mu am solo nga bàyyi ko Sëñ Tuubaa daana wax ne jàng alxuraan li muy baax bu julli jotatee maanaam jàng alxuraan baaxatul dégg nañ ci nett lu wér ci loo xam ne lu wér la kër gi ci maanaam kër gu mag gi ci njaarim bi doon lakk ni ñu nodd rek muy naat lakk am ñuy fay mu ne bu ko kenn fay ànd ëñ ñëpp dem jàkka ja julli ji noonu la kër ga tàkkee ba jeex ba mu des xëy na téeréem yi ak ay bagages moom waaye bokk na ci ni mu fonke woon julli tamit yàpp naa ne ba tey ci même njaareem mas nay julli ji fekk muy sàkketlu xam nga rek taalibe yi mel ni ñoom sëñ Xaadim dañoo xër lool xam naa ñu am yéene ne eggale waar wi mu ñëwaat julli ba noppi rombal leen fa ne yéen de daa mën a julli woon ñu ne ko waaw de Mbàkke da doon eggale waar wi mu ne fan ngeen toll woon bi ñu nodd ñu ne ko bërëb sàngam na toll woon mu ne nañ ma dindil bërëb sàngam loolu ba fi ngeen yem ba diggante bi ñuy jullee bañ ko dindilee nesaan mu taal ko ba mu doon dóom mu gas ba mu xóot suul dóom boobu fam ko suul jàngalu fa nangami kaamil alxuraan kon Sëñ Tuubaa maanaam royukaay la joo xam ne li sëñ Jóob di wax rek doy na sëkk royukaay ci ñun ak keneen sax ku am tawféex te am xol bu set ak foo mën a boo ko defee référence doy na sëkk sa référence ndax wasilati li malik rafi muhammadin xayri wala safi moom kenn la defoon référence muy yonent bi alayhi salaatu salaam kon comme te moom yonent bi dafa sottee ko ci moom abu jeex tak
dara de ci moom xanaa loo xam ak loo xamul wala loo xam bañ koo wax wala nga xam ko wax koo fi am. bokk na ci maanaam ni mu doon bàyyiloo xel nit ñi ci jaamu yàlla te foofu la ñuy daanele mooy mas naa toog ci permis maanaam ci néeg bi dégg ci permis moom mooy ci ginnaaw néeg bi rek mu dégg am ñuy jëw maanaam di wax ci keneen mu fittasu leen ñu demaat tuuti continuer waat ñu fittasu woon waaye ba mu génnee wala ba mu yónnee mag ba xam ne ñooñee dañ doon wax ci dëru nit daane ana fu ñu toogoon ñu ne ko Mbàkke bërëb sàng bi leen toogoon mu ne fan toogoon suuf soos sépp nañ ko tonni gas ba mu xóot sottil ma ci suuf soosu jël suuf sa bees yi génn suy ko fan toogoon maanaam jàngalu war fa nangami kaamil alquran kooku jàpp na ne doon na sàmm ndax dafa am yu bari yuy mën a daje ci nit mu soog a mën a doon al awliyaul kaamil wala al insaanu kaamil yi nga sëñ Sam di wax muy abid taqi maanaam raahi yooyu dafa yombut mën ngaa doon abid ñu ñëm nag ay abid lan waaye nag fi ñuy rawante moom may sàmm sëñ Tuubaa dafa bokkoon ci sàmm loolu la doon wax ne bi muy jàng am na ku mu doon gam-gam leel ne moom dong la méngoo leen ci am xel mu neex waaye nee na fi mu ko rawee mooy moom daa ëpp lu mu koy sàmm kon xam naa day ma ni loo waajalul moom da ngay tëlëf yi di wax rek waaye li ci jublu rek mooy fàttali suñu bopp fàttali ñëpp gën a xamal sëriñ bi ñëpp rek xam ne li sëñ Amadou Rafaay di wax yàlla na suñu borom gën a kàttanal ko nee na ñun lii suñu jafe-jafe ba tey suñuy borom yi xam-xam dañ ñoo waxagul kan mooy sëriñ Tuubaa waaye nag daane nag dañ koo xamul nag ndeysaan nee na lii suñu jafe-jafe ci yoon wi dañoo waxagul kan mooy sëriñ Tuubaa ndax nee na sëriñ Tuubaa taxaddi la ci monde bi wala salansi la mooy koo xam ne kenn la ci monde bi loolu nag boo ko waxee ku xamul day jàpp ne da ngay bokkaale waaye kenn la ci monde bi moom li ko yàlla defal da ko defal kenn moo tax ila yaqaada lahum lam yakun yi nga xam ne ñaane ay ñi amul tawfeex dañ koy dëkkal fu mu àggul fu maanaam zahir si nii rek boo ko xoolee rek mën nga xam ne sëñ Tuubaa du kenn mais sacrement la baatin ba kon wax dëgg yàlla muy sëñ Amadou Rafa yi nee na li tax ñun suñuy borom xam nga dañoo am jafe-jafe wax ñu kan muy sëñ Tuubaa daane na waaye nag dañ ko xamagul muy loo xam ne ay seesoo yoo xam ne bari ñaari saf mi ne boo amul seetlu doo ko xam ndax moom toog na ci daaray baayam di fa jàng bay ba ci biir njàng mi mu dem bindaat ay téere yoo xam ne baayam daa albatiku di jàngale wàcc ci téere yooyu yaakaar na sëñ Jóob doon na ko ñu keroog nga xam ne ay masaalu yi naan ay Mawaahibul Quddus te siixaatu subaan yi ngay wax sëñ Jóob bi mu koy bind amagul ñaar fukki at yu mat toog boobu mi ci daaray baayam sëñ Ahmadou Rafaay bi mu waxee loolu dane loolu ak ana koo xam ci doomam ak lu mu baax ku ko defal loolu kon moom kenn la ci monde bi xam naa loolu mën nañ cee wax lu bari di wàcc foofu kàddu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf